bu donc Jano donc ñoom it ay doomi sénégalais lañ di yëngu di def quelque chose de part di jaajëfal acteurs yi toog fële ko si mel ni Bàcc ak Xaadim ñoom tamit ñu leen jaay waaye di jaajëfal suñu xarit la dëggeen nga xam ne 2S la jógee ñëw fii mën naa wax ne fii presque on a tout ñii ne woon 2S TFM RTS ils sont là pourquoi pas ñun tamit ñu jéem a def suñu Sénégal parce que man je vous dis man ñibbeeku ma. On est resté presque 4 heures de temps à visionner ce film là la ma ca xama ko si néew moom indi ko ca la ma ca war a dindi ma dindi ko ca di leen xamal ne à partir d'aujourd'hui maa ngi seen ginnaaw Khalifa Sène DJ Khoulé et tous les artistes qui composent ce groupe là fépp fu ñu soxla am na lu ma ci yàlla may parce que après tout Daara Kocc man rek maa fa defoon formation artistique à l'Institut national des arts division art dramatique donc dama ko jàng boole ceeg leneen li ci des yàlla moo koy joxe kon dañuy remercier vraiment toutes les personnalités yi fi toog le consulat est là l'association des Sénégalais d'Afrique est là sunu sœur our sister the best of the best Teresa Napolitano always she's always with the African community, particularly Senegalese community. She helped a lot. She helped a lot. Dinaa leen defal benn confidence. I don't know how many cases she handled without asking a pin. Léeg-léeg ñu ne avocat yi dañu cher, they're too expensive. But I'm telling you, I don't know how many cases she handled without asking a penny. tàccu leen ko Eliabou. jërëjëf grand Abdou ak after yu gën a tool yu def nga xawal bëgg ko waaye danaa ko def dane bu ma ko oo waaye dinaa ko oo ndax nit mënoo ko gërëm lu dul si kanam yi mbokkam ou si kanam yi ñu ko fekkee Khalifa Diagne laay woo mu ñëw bu bëggee mën na wax su bañee mën na bañ a wax mais dama bëgg ñu xam ne c'est le producteur c'est lui qui a mis son argent moo si def xaalisam moo si sonn bu ñuy def bu luñ defee lii ba mu jeex daw waxuñu turam day am leneen lu muy nuru bëgg ko nag mais man maa naa ko def Khalifa maa lay ñaan ñëwal xam naa ne wax wóobu la bëri nga gerte waaye nag lii mënu ñàkk donc voilà ki mooy Khalifa bi ñuy tàmbali programme bi yëpp ñun ñëpp dañu yor famille dépense xam nga li mu fii daa wax rent waaye moom dafa jël sacrifice ne allez-y je vous accompagne Khalifa deux mots s'il te plaît. asalaamaaleykum maa ngi leen di gërëm di leen sant ak DJ Khoulé mu nekk sama rakk ju baax yàgg gunge sama famille sama jarbaat di ndokkale association sénégalaise d'Amérique parce que boo gisee ma gis sénégalais bu taxaw def benn produit mu ñëw wax ma ko ma jàpp ko parce que dama gëm ni ñoom jeunes yi nekk fii li ñuy def rafet na et puis jaar na yoon commençant ko si Jeanne Soussou commençant ko ci Mara Fall ak si ñenn bàcc ñoom ñëpp donc ma xam ne xale yi bu ñu leen jàppalee dañ dem ci kanam loolu rek moo tax ma jàppale leen mais du leneen bëgguma woon wax ci mbooloo sax xëy na nag yàlla moo def loolu di gërëm tamit sama grand bi nga xam ne depuis 2000 ma nekk ci dëkk bi mu jël ma def ma rakk donc mu nekk grand bu baax tey jàppale tamit xale yi te gëm naa ne mu ngi si ni ginnaaw te lii c'est une première parce que lu nar a ñëw moo tax yàlla bu ci seytaane dugg. wasalaam jërëjëf. jërëjëf DJ Khoulé damay jéggalu. we gonna call our sister. Teresa Napolitano xam ngeen ne temps yi moom li lëmbe dëkk bi mooy. dana am ak du am. dañuy maye kayit du ñu maye kayit. da nga ci mën a tukki wala doo ci tukki. loolu lépp she gonna try to help us and you know in 10 minutes or 5 minutes. All right. You see how gorgeous she is today? Well, thank you for having me. And on a side note, when Abdou calls my office, he simply says, "Your brother is calling." And this threw my legal assistant a few years back because sadly my brother died a few years ago, and she said, "Some guy's calling and saying it's your brother." And then I explained to her, God provides what we need. So I got a new brother with Abdou, right? And in some ways I have a community with the Senegalese and West African here in New York. So I really do thank you for having me here, and certainly Pop Dramé is the one who
I entered into his world and his realm years ago, and it's because of him that that I felt this love and community, and I'm certainly looking forward to working with Mr. President. So, and I'm sure he's going to carry on that loving and compassionate way. Now, in terms of the immigration law, quite honestly, people should just call me and speak to me directly about their personal situation. But as you've heard, the biggest change that will affect a lot of people in the community is that if you've been here in the United States for more than 5 years, and you have a child who is either a U.S. citizen or a green card holder, you have a very good chance of actually getting a work permit, which doesn't sound like much. Most of the cases that I do result in green cards, right? And that allows you to petition for your loved ones, and it enables you to become a U.S. citizen. So some people say, oh, a work permit isn't much, but in fact it really is, because a work permit allows you to get a driver's license, a state ID. It can help young people go to school. And I know that we have a lot of people who drive for a living, and they come into my office with a North Carolina driver's license, and I know they're not living in North Carolina. So in that case, a work permit does really change your life. So I thank the good director for inviting me and having me in the movie, which is exciting. My friend says, well, Teresa, who are you going to play in that movie? General Secretary of the United Nations? I said, I said, no, in fact, I'm going to play myself, and this is a position that gives me more than I give. So the people have enriched my life, and I'm encouraged and inspired every day by not only the men and the women, but the children of the Senegalese community. So thank you all. Thank you. Comme ni ñu ko waxee. Da di un grand boo xam ne ñeme naa ko yàgg nañ maa ngi ko xam si jamonoy bureau Fallou Gueye. Il est le tout nouveau président de l'association des Sénégalais d'Amérique. ñun tamit ñuy remercier avant ñu koy l'ancien président nga xam ne def na fi liggéey bu jekki ayit ñu ko xam si président Pape Seck Dramé. Merci si sa teewaay ñu ngi lay jaajëfal. léegi ñuy le président le tout nouveau président de l'association des Sénégalais d'Amérique ñu ko xam si Ibrahima Sow. Pour la première fois, l'association des Sénégalais d'Amérique a un président Peul. Notez bien. C'est trompé. C'est vrai que c'est mon matelas, tout le temps, et je le prends avec plaisir, parce que comme il l'a dit tantôt, c'est un peu un monument culturel dans cette communauté. Et c'est carrément reparti la Guinée. Nous ne pouvons pas reprocher, mais quel ne peut reprocher pas beaucoup de communauté. Je suis le représentant du consulat général du Sénégal à New York, M. Rassoul Fall, qui est le deuxième conseiller, je crois. Je suis le président Pape Seck Dramé ak yéen ñi fi nekk ñëpp maa ngi fi ñëw tey ànd ak délégation bu takku bu association des Sénégalais d'Amérique. maa ngi nuyu itam sama rak sama xarit El Hadj Ndaw mi nga xam ne moom moo nar a nekk consul général incha allah ñu ngi ñaan mu gaaw a am. maa ngi ànd tey ak le doyen Ablaye Thiam sànq bi ñu ñëw maa ngi koy tooñ ma ne ko su fekkoon association bi am na tur Ablaye Thiam lay tudd. alors ànd itam ak Mame Thierno Ndiaye mi nga xam ne mooy représentant je veux dire président de la commission de la jeunesse bi nga xam ne en vérité moom moo war a toppatoo li fi am tey. ànd ak Khady Ndiaye mi nga xam ne moom moo yor commission jigéen ñi ànd ak Dame Sy mi nga xam ne moom moo nekk secrétaire général. tase fi ak suñu jigéen Ndeye Fall mi nga xam ne mooy contrôleur général Pape Lansana Ba secrétaire général adjoint mi ngi la ci gannaaw ñoom Bamba nga xam ni ay membre comité directeur lañ pour wane que pratiquement association bi yëpp mu ngi fi tey parce que événement bi événement bu am solo la ci ñun. li tax mu am solo mooy sooy seet pendant longtemps ñun dañ doon consommer rek les produits culturels qui viennent du pays pendant longtemps dañuy defar ay terre jox ñu ko ñu consommer. te du boobu ñun suñu gis-gis li may wax nii maa ngi gis ma lay jaay ci gannaaw moom itam ci bureau association bi la bokk ñu am ci apport donc lu mel nii daf ñuy permettre ñu mën a suñu waxee ne diaspora bi xaalis rek la ñuy yónnee ñu mën a wax non non yemul ci xaalis bi rek am na lu bëri lu ñuy indi ci construction culturelle réew mi loolu moo tax seen rencontre bi am importance. leneen li tax mu gën a am importance mooy ni ngeen di armé culturellement xale yi nga xam ne fii la ñu juddoo.
parce que ci li ñuy def dafa am solo lool ñu armé xale yi nga xam ne fii la ñu juddoo parce que xale yi fi juddoo dañu bëgg ñu former leen ñu nekk ay Sénégal li tax mooy dañuy wax ni xaalis bi gën a bëri bi jóge ci bi ñëw ci Sénégal ci diaspora bi lay jóge mais man sama doom en fait sénégalaise la mais américaine la donc il faut que ñu liggéey pour que mu des nekk sénégalais pour que manne financière boobu bañ a arrêté lii bokk na ci li def la alors leneen li ëpp solo mooy gis nañu industrie culturelle yi ni ñu développé réew yi soo seetee Hollywood rôle bi muy joué. Merci beaucoup. 15 minutes, on y va, c'est parti. That will help me understand whether he has an order against him. Okay. His last name is Guy? Very good. Yeah, he's in here. Okay. He's got an order against him. Okay, so it looks like he was ordered removed a few years ago. Okay. Well, it depends. If he's detained, do you know if he has a criminal record other than what you're telling me? You don't know, okay. Do you plan on seeing him soon? Yes, I'm fine. Okay. Do me a favor, go see him as quickly as you can, all right? In order for me to go to the detention facility, I have to charge you, right? But if he's speaking English, he can just call me and I'll ask him these questions. Okay. I'm going to need to know a little bit about the application that he filed before an immigration judge, if he ever did. Because apparently he was supposed to go to court at one point and he didn't go, okay? So they removed him what's called in absentia, meaning in his absence. All right, so we don't know, maybe he was sick, maybe he didn't even know he had a court appointment. So we'll give him the benefit of the doubt until I actually speak with him. Okay. But in terms of process, Omar, once I see what his current situation is, if there's a possibility of addressing this order of removal, I will explain to him how to do that. It could be for political activity, it could be based on the application that he previously filed, which might have been an asylum case or perhaps a marriage case that didn't go well. But I'm going to be honest with him, okay? Now the fact that he's being held, quite frankly, might just be an issue of time. Because if he doesn't have any other serious arrests, we might be able to get him out of immigration detention, okay? But first I have to know what I can do for him when he's out, all right? So I'm going to say, let him out, he's a nice guy. Let's find out a little bit more what we need to do, okay? There might be something we can do along those lines. The best thing you can do for me, Omar, is get me information, either directly from him or have him call my office. He can even call Collect, all right? And I'll speak directly with him, and then we'll take it from there. This was very helpful. I love it. That's something. Allô, POS, maanaam lu weex bi. ñu ñaan leen balaa ngeen di dem s'il vous plaît toog leen may ñu 15 minutes rek. We need only 15 minutes, please. Thank you so much. Une fois de plus encore, nous avons besoin une fois encore de vos applaudissements. Allez-y. Donc pour wax leen lii defuñu ko entraînement dañu xëy rek teg caméra yi ñu joué ko teguñu defuñu rehearsal defuñu dara dañuy taal caméra rek en action ñu def ko. Tout d'abord balaa may wax artiste yi Grand Abdou. Il faut dire que il faut noter quelque chose. Qualité bi ngeen gis c'est totalement différent ak qualité réelle kii bi projecteur bi moo ko def ni mu vert gis leen couleur. Inch'Allah dina daw TFM dina daw Sen People fa lañ ko bëgg a jaarale di leen wax ne lii c'est une première am na ñeneen ñuy ñëw. boo gisee ñu def lii invité nit ñi parce que xel matul dañ bëgg bu ñu juumee ngeen wax ñu juum nañ
bu desee ngeen wax ñu mottali parce que conseil mooy mottali nit donc soxlaa nañ ko bu ngeen si jàppee ñiy jàpp rek mu dem si loolu ñuy remercier sponsor yi si jàpp Jacob restaurant waxoon naa ko si kanam du ma fàttee Moussa Versailles bu ma oowee soxna yi di ngeen gis li ñu sol Moussa Versailles moo leen ko solal nekk ba Brooklyn un grand monsieur koo xam ne vraiment dafay jàpp si mbir yi Moussa taxawal nga ay sën la donc Moussa moo nekk noonu moo dox loolu yëpp ki représenté Jacob restaurant mu ngi na leen mu taxaw représentant Jacob voilà voilà mu ngi noonu donc Youray Fish and Market c'est représentant mu ngi fi ok ñu ngi nële ñoom jàpp nañ si Teresa Napolitano dégg ngeen ko sànq donc moom it bu si jàpp la joué si affaire bi duñu fàtte Ousmane Tounkara hôtel yi ñuy jëlee artiste journée bi yëpp moo ñu abal benn Mercedes ak benn 4x4 vraiment grand merci bu ñu fàttee Cheikh hôtel la ñu yóbbuwoon artiste yi tey toute la journée fa lañ nekk te buñ ko amee ngir yàlla Cheikh mais buñ dee Cheikh da nga naan mooy Cheikh bi nekk si Tidiane yi defar sonorisation grand Cheikh ane nga Cheikh Dieng voilà grand Cheikh merci quand même duñu moo Ndiaye boo ma ne gis naa ko fii moo Ndiaye tamit jàpp la si mbir mi moo anamu Ndiaye Fabel furniture du moom dëgg la Aïda Diagne mini Mounas El Travel ana soxna Aïda mu nga dalee merci Diagne ñaar kontaan nañ si yow duñu fàtte waa Secure Solution góor a yor ko ana seen représentant voilà merci duñu fàtte tamit kii defar seen bopp ñu gën ko xam soxna Man Diarra moo defar seen bopp yi donc tout d'abord dañuy oo les acteurs l'équipe technique léegi non balaa ñuy dem si l'équipe technique dañuy oo les acteurs bi taxawee nii ok bu ñu paree oo équipe technique bi acteurs yi comme ni ko DJ Khoule waxee amul répétition daje taxaw taf waxal lii defal lii essai la mais comme ni ko expliqué fas nañ yéene inchallah avec le soutien du consulat et de l'association des Sénégalais d'Amérique et de toute la communauté sénégalaise dañu fas yéene inchallah continuer ko di am ay série lii mën na continuer am nañ ay xalaat pour mu continuer danañ ci waxtaan inchallah ñu remercier une fois de plus toute la communauté sénégalaise seen tawaay am na solo li ñuy def rek mooy dañuy daal di départ présenter leen ñi nga xam ne ñoom ngeen gis fii ñun soxna Oumou Sy Diaby nekk te yaa ngi yor artiste bu mag a mag ci sa wi bi doo xooju dara Daouda Sarr Imam Daouda Sarr over here Imam Daouda Sarr léegi ki si topp Boulé Wada Boulé mooy ki joué Boulé ñu ngi lay woo nga ñëw teew voilà Boulé moo wuti woon këyit yi borom këyit yi encore merci beaucoup waaw Boulé ana biir bi Nabou Sall kooku mooy borom sama bi mooy yenn xale yi day mënut ci ñoom dara soxna Nabou ça c'est madame Diagne ça c'est Versailles gars yi Versailles jaar fii madame Diagne Boulé Sall Nafi Ndiaye ça c'est ma fille à moi moom mooy dugal gars yi duñ dugg mukk Ousmane Gueye ndeysaan Modou Oussou les sous Serigne Silla c'est l'ami dis-moi qui est ton ami je te dirai qui tu es Silla Serigne ñu ne bu dawale toog Brian Marshall, that's our brother, African American. Oh my God. Bizo. You see? Bizo. Donc, Grand Abdou. Voilà, kon mbokk yi mbir maa ngi nii ñaanal leen encouragé dañuy laaj rek ci quelques minutes rek. rapidement su fekkee ne am na koo xam ne kii am na benn suggestion wala loo xam ne ni mën na ko wax rek mu wax ñu ko rapidement ñu jox plateau bi nos amis artistes là qui vont commencer seen prestation. Grand Abdou balaa ñuy ñëw puisque xam nañ ne 15 minutes lañ ñaanoon nit ñi dañuy oo Alioune Sine Alioune pour mu ñëw si ginnaaw
Alioune nag mën nañu wax ne bu xalaat bi amee rek ginnaaw moom la. Voilà, donc c'est lui qui a. waaw sponsor yi bu leen neexee voilà. donc kii moo solal soxna yi kii mooy Moussa. vraiment bëri na ay artistes yu may solal donc Moussa moo nekk nii. Alioune Sine ñu ngi lay ñaan nga ñëw Diop la bàyyi Diop ti rapproche Diop nag moo def scénario bi Alioune dafa joxe xalaatam Diop ne ko bàyyil ma finance sama kër bind ko ana Diop la bàyyi. Diop la bàyyi. c'est-à-dire que Khoule. waaw il faut ñu comprendre une chose. kenn ku nekk ci ñun mun nga am xalaat idée la rek nga jox ko un scénariste mu tàggate ko kenn ku ne mu jox la solo loolu la kii def. ok xalaat bi mi ngi jógee ci Alioune Sine il faut également dire que c'est ce même Alioune Sine mooy caméraman bi mooy monteur en même temps réalisateur avec Diop Lambaye. keneen ki ñuy oo ñu koy wax Jibi Laay TFM la jógee moom tamit si liggéey bi dox na si lu bëri Jibi mais moom caméraman la. dañ koy présenté rek. voilà mu kon ne liggéeyam. xoolal. waaw. non du ñu jàll noonu parce que Jibi. bu deful théâtre ñu laaj ko doomu rek la Aliou Loulou Diop la. waaw Loulou Diop mooy baayam donc kii defe naa ne bu deful théâtre war nañ ko koo laaj. Mara Fall Mara Ali nga. voilà Mara Fall kaay moom tamit am na film bu muy waajal incha allah dana pare ñu ngi si liggéey Mara mu ñëw KOS man nga wàcc ñëw tool si Mam Paté anamu voilà ñu taxaw Xawa Kébé nga ñëw léegi nag grand Abdou le show est à vous waxtaanale ñu ngi nii. voilà artistes yaa ngi nii rapidement doyen Dame Sy rafet nañ sa xam-xam rafet nañ sa xalaat avez-vous quelque chose à dire ci li nga gis léegi rapidement. Asalaamaaleykum vraiment. ñu may soxna si. waaw. di kontaan ci suñu teewaay fii tey am mbégte lool ci gis ay xale yu ndaw ñoo xam ne su ma yeboon ñëpp am na ñu ma ci xam bu baax a baax am na ñoo xam ne xamuma leen waaye ku mel ni Xalifa su ma yeboon suma taw ndax magam ndey Faal ñoo bokk lu bëri donc ku mel ni Daouda Sarr ku mel ni ñëpp ñoom Didier Khoule ku mel ni Diop Lambaye dañu kontaan daal man fi mu ne xaw ma sax lan laa war a si jàpp dama kontaan lool parce que vraiment lii la ñu soxla lii la ñu soxla ñi ngi ñaan nag ci yàlla mi nga xam ne moo am mën a may ci mbaax jaar ci dara bi yonent bi tedd bi sallallahu alayhi wa sallam jaar ko ci barke mag ñu baax ni moo xam maam Sëñ Touba la Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul di xam Cheikh Seydi El Hadji Malick maam Limaamu Laay Mahdi yu di ñaan ci kër Baye Kunta bu Kunta bu Njaasaan di ñaan ci kër mag kilifa diine yi nekk Sénégal yépp ndax li suñu ndam la suñu tiital man de dama am so impress parce que dama di nit koo xam ne man dama bëgg lu baax bëgg kuy def lu baax ku teg sa tànk koo xam ne yoon la te gis naa ne yéen a ngi ci yoon bi bu leen ko bàyyi te idée bu ñu ci am xalaat bu ñu ci am moo gën a xam fu mu mën a doon ci communauté bi suñu porte yaa ngi ñu ibbi ngeen ñëw wax ñu lu ngeen soxla leen ci jàpp su wongoon guddi ba bëccëg di wax am brother I'm really happy to be here to assist something like this. Keep up the good work, and we will pray for you. tout niveau conseil sas nañ la liggéey culture dana am budget en tant que conseil bu war a falu bu war a toog yéen ngeen di représenté sas nañ la ñu jox la kàddu nga xool loo si xalaat. Merci Didier. Je pense que Nico Soumamak Rassoul Fall waxee représente le consulat général du Sénégal à New York ni mu ko waxee matal na lépp fierté la pour tous Sénégalais bu gis fii parce que véritablement ñi nekk fii ñi ngi gis ne lii dafay participer ci ñu vivre suñu expérience bi en tant que Sénégalais vivant aux États-Unis c'est dafa doon loo xam ne dañ koy wax bu yàgg ba léegi muy que dañu nekk ci transition di jógee ci un groupe d'immigrants di nekk une nationalité bu fekkee da nga nekk une nationalité nag il faut que nga fexe ba sa identité nekk lu affirmé wu fa nga nekk te lii daf ciy participer donc maa ngi leen di
vraiment encourager di leen féliciter bu baax et di leen rassurer ne que président Macky Sall ak gouvernement bi yëpp dinañ ci jàpp seen kéemtalaay kattan parce que lii luy doxal Sénégal luy jëmale Sénégal kanam. C'est le tout nouveau président de l'association des Sénégalais sànq bi ngay wax seetaan nga ba pare ñu ne laaj saa bi. jërëjëf Poulé ñi fi ñëpp wax rek nous sommes tous très impressionnés su fekkoon ni dañ ko def neexul mbaa baaxul tam dañ leen di supporter parce que c'est la première fois ngeen koy def dañ leen di supporter parce que ñun ci lañu bokk mais lii dafa nekk loo xam ni comme ni ma koy waxee sànq au rendez-vous du donner et du recevoir ñun dinañ mën taxaw ne lii moo nekk li nga xam ne suñu communauté moo ko indi dans le dialogue des cultures dans la nation sénégalaise te du nekk loo xam ne dañ koy rus a wane. Nous sommes fiers de vous, nous serons derrière vous, dinañ leen supporter lu ñu mën parce que lii ngeen def ko ci anam yu gàtt yi ak yu gaaw yi su leen ñu jàppale vous pouvez nous représenter et vous pouvez participer à créer une industrie culturelle sénégalaise boo xam ne dinañu bénéficier toute la nation sénégalaise. ñu ngi leen di féliciter ñu ngi leen di soutenir kontaan nañu trop ci li ngeen def. di jeexule kon rapidement. Grand Abdou xanaa di fàttali jeunes yi nga xam ne dañu bëgg di soirée di Bali le 24 décembre Bibi Production ba ak Blazy ñu ngi wootee fële si SOBIS nekk foo Vibe Street dinañ ko fàttali. Grand Abdou artiste yaa ngi donc ñu bàyyi la nga seq ak ñoom waxtaan entre temps ko am looy laaj. ñu bàyyi la ngay jublu soxna suñu maman Dieng ba moom it am na 2 minutes yu ñu ñaar nañu may rek bu ñu paree nii bu jël kàddu gi. rapidement rek dañuy jox xale yi kenn ku ne sa kàddu na fi day. soxna na fi. asalaamaaleykum maa ngi sant ñëpp ñi fi teew mënu wax si tudd nag but I thank everybody and just like we need your support guys. That's just a movie, that's something we like and we do it, so just ñu ngi leen di ñaan ngeen ñaanal ñu yàlla gëdd ñu yàlla teg ñu si yoon boo xam ne ni leeral ñu yëpp ku si nekk li nga bëgg yàlla defal la ko. So we just need your support guys, so and ngeen ñaanal ñu dolli ñay ñaan. Thank you so much, brother. And please don't say that or something like that. That's just a movie too. Okay, so brother, I think you're gonna take care of it, but not the way you did. I just want to say thank you. Support. Thank you. Thank you. Bullet. Wow, yo. You can do the figure with your kid, but I'm going to do it. Hey, no one. Papa Wally. maa ngi sant yàlla ak suma ñaari waajur yi di kontaan trop si wuyu si bi ñu woote ngeen wuyu si ndaxte am na solo daal am na lu bëri lu mu wone parce que mënoon nañu woote ngeen bañ a ñëw te bu boobaa kon suñu yëf dina soof di sant képp ku nekk ki bàyyi soxlaam yëpp ñëw fii pour seetaan ñu ak ñi nga xamante ni tam bëggoon nañu ñëw te mënuñu ñëw tamit ñoo ngi gërëm ñëpp ñoo ngi sant ñëpp di wax rek communauté sénégalaise bi ak gambienne bi boo leen xamulee bu fekkee am na ñu xamul gambienne la. man loolu laa bëggoon a laaj remarque boobu kan moo ko seetlu ci yéen. Gambienne la waaye ren tey Gambienne in the house guys Gambienne la waaye tamit Sénégalais like Sénégambien daal waaye artiste fuñ la woo nga def buñ la waxee nekkal Sénégalais nga def Sénégalais buñ la ne nekkal Gambien nga nekk Gambien buñ la nekk français loolu mooy affaire artiste daal waaye jërëjëf di guddal gàttal wax bi yëpp di leen ñaan ngeen ñaanal ñu ngeen doon support ndax yéen la boo leen ñëwulee tamit kon duñu am plateau jërëjëf. Thank you so much. man de defoon naa imam ci jàkka yi lay dem waaye dëgg imam la ngi ci biir doon nañ. Cheikh Abdou jërëjëf. duñu wax lu bari xanaa boo kontaanee dootoo mën a wax lu bari. ñuy remercier communauté bi nga xam ne ñoo fi teew ñëpp ci xeet yëpp ndax ku nekk moo fi teew ci Afrique ak waa réew mi yëpp sunu kàddu du sori ndax sunu kilifa yi jàkkaarloo yëpp wax nañ su sa consulat teewee
sa président association teew say kilifa teew ci diine di sunu sëriñ muy soxna si Jamil di nit koo xam ne ku am ambition la ku am gis-gis bu sori la koo xam ne dafay support communauté bi ci lépp loo xam ne ñu ngi ciy def mu wane ci boppam moo tax mu ñëw teew fii tey ndax lii lu am solo la ñaan ngir ñaan lépp ngir léegi lu am solo la mooy yàlla musul ñu ci seytaane ndax àndu xale dafa métti te French film lañ ko tuddee muy ay xarit yoo xam ne rek dañu ànd kenn ku ne am sa idée indi ñëw teg ñu amul comme ni ko di jokkule waxee léegi benn bis buñ taal caméra ne dem leen ngeen répété gi amul dañuy ñëw comme nii rek ne taal caméra yi def leen action ñu joué ko sur le sang noonu lañ ko continuer kon yaakaar naa ne comme ni ko El Hadj waxee léegi son excellence président Macky Sall bëgg nañu itam ay xale yu mel nii suñu mënee jàppale pour ñu gën a mën a dem ci kanam ndax li ñuy def fii war nañ koo mën a def mu gën a réussir ku nekk mën ci gis sa bopp mais nag dafa laaj ay moyens parce que lii li ko doxal ñun ñëw cotiser ku ne làmb li nga am ñu dajale pour organiser ko lii mais nag suñu kàddu mënut a sori kenn ku nekk ci syndicat bi li ñuy wax rek mooy ñu ngi leen di santaat di leen gërëm ndax lii lu am solo la ñëpp ñëw support la bu ngeen di support doon duñ gën a gis suñu bopp mais buñ fi jógee danañ gën a mën a jàngaat lu bari loo xam ni dinañ mën a gën a dem ca kanam incha allah rabbi ngeen gën a ñaanal. jërëjëf Daouda Sarr imam soxna Oumou sa petite sœur day Fatou Diagne collègue yi moo ko organisé collègue madame Diagne madame Fatou di rafet yi tey wala xale yi doon déglu. su ma doon dégg suñ ma doon déglu rek mu neex ay dañoo dëgër bopp. salaamaaleykum mbooloo mi maa ngi leen di nuyu yéen ku nekk ci turam ak santam di leen jéggalu bu baax si dérangement bi ngeen def ak déplacement ndax ku ne xam na ne Amérique dafa xat te vraiment ñëw ngeen sagal ngeen ñu ndax bu ñu ko defoon te ñëwoo leen tamit duñ ci mën dara du neex donc ñu ngi leen di remercier bu baax. donc man nag lii lu yàlla tudd la parce que dama ñëwoon juste vacances ci été bi bon sama waay bi Ousmane Dieng moom moo ma wax affaire film bi kii ma parce que depuis Sénégal doon nañ ma wax ay clip ay théâtre mais ça m'a jamais tenté donc bi ma ñëwee Ousmane wax ma ak lu yàlla tudd donc j'ai dit oui ci lañ commencé vraiment mu nekk famille xam nga donc ngeen di ñaan nag ngeen jàppale ñu rek ah kii bi film bi nag moom ci man la gën a neex. film bi dana bëgg a sàcc film bi de waaye ñëw nga de film bi ci moom la gën a neex dafa ñëwoon vacances ne day filmé waaye dafa am leneen lu dugg ci biir yeggale ko lu tax mu neex ci yow. ah li tax mu neex nag mooy li jigéen bépp di wut yàlla ci film bi la ko awalee ma am ko mu sama alaaji bu ñaawul bi. waay samba alaaji bu ñaawul bi Khalifa merci beaucoup c'est le producteur comme ni ko waxee moo jël alalam dugal ci topp leen suba ngoon guddeeg bëccëg seetul ne dañ koy jaay am ci xaalis mu am ko déedéet xoolul loolu daf ne na réussir ba communauté sénégalaise bi xam ne daanay ko ci amoon na jamonoy te amoon na Libidor amoon na mais nag France film mi ngi soog a door fii ci États-Unis d'Amérique. asalaamaaleykum maa ngi leen di gërëm di leen sant di gërëm sama jabar ji soxna Marie ensuite di wax ni film bi man maa ci gën a kontaan comme ni mu wax yàlla dafa def ba mu ko gisee ci casting laaj dafa koy takk yàlla moo ko def loolu te yaakaar naa su ma ko takkul woon ba film bi génn naa bëri ay candidat fii ensuite ma wax leen ni ngeen ko gis ci film bi noonu la mel ndax ba ma ko takkee léegi yàggul waaye événement bi moo tax mu jóge Sénégal ñëwaat waaye Sénégal def na fa lu nekk man tey su ma ko naroon bàyyi def naa samay waajur sax ñoom si dul bàyyi donc ndaw si yàlla moo ko baaxee bu dem su ma nee yàlla moo ko baaxee ndax loo xam ni boo xam ne ay kilifa dañoo taxaw bu ko takk mu jaral leen lu nekk mu gis loolu lépp mu ni man lay séyee kon man maa ko amal njukkal maa ngi koy leen gërëm di leen sant jërëjëf yee way samba Ousmane Dieng ndeysaan toog ati di xaar ba benn bis nekk juróom-ñetti
juróom nee na ñeenti weer nga soxla mënoo jot maintenant doy na waar bon asalaamaaleykum maa leen nuyu yéen ñëpp di leen vraiment remercier seen teewaay bi ngeen teew fii tey di remercier suñu consulat bi ak le président sénégalais fii ci New York. bon gis ngeen film bi ni ngeen ko gisee ñun film bi rek dañ ko def pour jublu ci yeete parce que kenn ku ne xam na problème yu nekk ci dëkk bi te dafa am loo xam ne réalité la boo xam ne mu ngi ci biir dëkk bi te ñu gis ni ñun nous sommes des jeunes yoo xam ne ñu ngi fii te boo seetloo Sénégal ci boppam je pense que am na ay télé yoo xam ne ñu ngi def ay émission ci ñun di jéem a expliquer suñu histoire yi nga xam ñu ngi koy dund fii ci dëkk bi am na rajo yoo xam ne aussi ñu ngi def même émission donc ñu am xalaat ne ñun pourquoi pas ñun ñu nekk fii ci dëkk bi pourquoi pas ñun ñu expliquer suñu propre histoire que ñu nekk Sénégal bi ñu expliquer seen histoire donc loolu moo nekkoon idée bi ci la ñu dajee ensemble comme nii rek nous sommes des amis comme ni film bi tudd ci la ñu am xalaat bi ñu taxawal lii bon voilà léegi vraiment ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm ni leen bu ngeen ci jàppee daal yëf yi seen yëf la bu ngeen jàppee dinañ dem ci kanam merci beaucoup. merci Ousmane xarit la yaa gore mais réew mi dañuy tere koy dawal oto te yow permis xamoo ko xam naa ko. salaamaaleykum wa rahmatulah. ñu ngi ziar ñëpp di ziar suñu kilifa yi toog ak képp ku fi ñëw góor a jigéen mag ak ndaw. gannaaw loolu French film man xam naa ne Alioune Sine boo ko ci dugal daal. so xëy ñëw ne ma ñu bëgg ñu jàpp ci film bi à cause de moom ci laa duggee ci film bi def ci li ma ci def nii yëpp so xam naa ne damay jàng may ñaan yëpp ñu ñaanal ma damay door daal waaw maa pare bi gannaaw loolu maa ngi sant sama jabar bi ñu fële ci ginnaaw Mrs. Silla, please. Madam Silla, please. Okay, Madam Silla. Madam Silla. Voilà. And thank you. Yeah, thank you. Wow. Hello, everybody. I don't know much Wolof, I just know a little bit, but I enjoy. Like what? I know Magnifi, Magnidad. Samajaka. Wabesayite. I know a little phrases. Okay, thank you. Yeah. And I enjoyed the movie a lot. It was really good. And I enjoyed my husband in the movie. Wow! Thank you so much. Bala ñuy jox Diop le scénariste dañuy wax rek ne xale yi ñaan gi yegg na soxna Oumou Sy Jamil Serigne Moustapha Jamil bu Seydi Aboubacar Sy bu Cheikh Sy Hadj Malick Sy moo njëkk a ñaan ñu xamle ne soxna Ami Chérif Aïdara ak soxna Aïcha Aïdara jóge nañu Rhode Island ñu ngi ci saal bi ñaan gi yegg na du courage ak ci Aïcha loolu lay dëgg Abdou Diaw waaw ma ne ko macha allah salaamaaleykum maaleykum salaam fa tubaar fa baarikàllaa li may faral di wax roof ya xam di ko doxe bu ñu delloo la woon fa woon suñu cosaan du dem bu ñu delloo la woon fa woon suñu cosaan du dem dama di gisal Alioune Sine sama doom lay woo xool groupe VIP yëpp luy si nañu ajara Fatou Faye si nekk ana ay daje kii ay biyaase sama doom gi ay biyaase xoolal Alioune Sine ñoo àndoon dem Baltimore ma ne la fii la ñu ko tës loo bëgg nag kat yomb na fi man la njëkk a àndal tukki Alioune Sine ngi xoolal dama ni bu ñu delloo la woon foo di ko wax kii moom tamit moo jàppale ñoom Diop ak ñoom ñëpp li ñu solo si Portobello merci jërëjëf Grand Tounkara Moussa yéen ñëpp ñu leen jaajëfal ak ñi nga xam ne ñoo gérer presse bi. Monsieur devait faire un playback, il est burkinabé, il a été invité, mais
nous nous excusons car nous avons un problème technique. Nous avions pu passer votre son. Maintenant, j'aimerais que vous faites une... bien parlant, ça m'a français de nous commencer dëgg. Non, quand je dis ça m'a français de nous commencer dëgg, moi, je vais un speech ni ci kanam ni ci français. Mais je veux a round of applause, standing applause for this man, please. Merci beaucoup, merci. Merci pour tout ce que vous avez fait pour moi. C'est avec un grand plaisir que j'ai assisté le film, parce que je viens dans un pays là où il y a le festival panafricain de cinéma de Ouagadougou, le FESPACO. Donc moi-même je suis comédien de cinéma. Ça y est, sur YouTube vous pouvez regarder Sam le Cahier, un film qui a remporté le prix du public au FESPACO il y a 4 ans. Alors, c'est avec un réel plaisir que j'ai vu le jeu de comédien professionnel, il n'y a rien à dire. Que Dieu permet qu'il y ait toujours des réalisations comme ça en Afrique pour traiter les problèmes de l'Afrique, pour que l'Afrique se retrouve. Merci et bon vent. Merci. Waaw, bu ñu jógee ci loolu. Tey moom yëkkati kàddu dina ma jafe trop parce que samay nit ñoo fi ne bu ma nee samay nit mooy au nom de équipe bi ñoom ñëpp suñuy nit ñoo fi ne waaye li may def rek man personnellement waxuma ci turu groupe bi man personnellement maa ngi remercier ñi ñëpp ku nekk ci ñoom dama leen di ñaan ngeen tàccul ma leen parce que daaw naa leen koy wax mu ne répété wu dëgg la mais man su may liggéey damay xaw a naqari deret parce que dañuy jouer teguñu ko ci yoon ma ne kër coupé te ni ma koy waxee micro bi sax xëy na maa ngi koy yërëm mais dama yuuxu léeg-léeg ma yuuxu nit exemple baa ngi Babou Sall bi muy njëkk a wax ba ma ko yuuxoo dafa commencé blush xam naa mu ngi naan mais waa ji kii lu muy mel ni gay parce que man dama bëgg rek lii laa bëggoon. man dinaa la doon ndax yaakaar naa liñ naan toog nañu toog ñuy nettal moom mii daanaka dama ko bu nga gisee ñu sawar ñu mel ne parce que ku mel ni anamu jubilaay